asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. maa ngi leen di siyaare seen taalibe seen ndongo Seydina Jibril Kawsara Muhammad yéena dellu si ak yéen ci talaatay maam Cheikh Ibra bi jële leen ci sëriñ Moodu Moustapha Seck Baye Fall saa borom yàggal ko dolli ko kàttan ak mën-mën mu wax ne sëriñ Murtala Fall moom maam Cheikh Ibrahima Fall mos naa wax ne ñun Baye Fall yi tabaski ya ñuy rendi ci sañu kër ya day tabaski yii ñuy jox sëriñ bi moo ko gën a yey ci ñun tabaski yii ñuy jox sëriñ bi moo ko gën a yey ci ñun moo ko gën a yey ci ñun jërëjëfe sëriñ Tuuba maam Cheikh Ibra